aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaw man la Meissa maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu bu baax a baax surtout waa diaspora bi yëpp tey nag dama bëggoon ñëw pour ñu waxtaan ci benn émission bu ñuy teg en place luñ ci jublu nag mooy waxtaan ak sénégalais yi fépp fu ñu nekk rek ci àdduna ak ci biir Sénégal ci yan enjeu ñoo am ci élection 2019 yi nga xam ni ñi ngi waaj a ñëw ma ciy jàppale nag benn jeune bu tudd Cheikh Gueye bu ma contacté woon yor benn site bu tudd sunuinfo.net ñëpp xam nañ ma ci bëgg dimbale sénégalais yi surtout bëgg dimbale la jeunesse surtout nag jeunes yi nga xam ne ñi ngi foofu biir Sénégal di jéem a développer benn affaire parce que dama gis ne ñooñu bu ñu réussir rek dina lu tax ñu dimbale seen réew et puis dina gëmloo xale yi que ni ci biir réew mi war nañ ci mën a tekki donc lu ñu jublu bi ma contacté ma ni ko man dinaa la jéem a jàppale au maximum de mes moyens et pour def promotion wu sunu info.net bi nga xam ni moom suite à des péripéties yi nga xam ni rencontré na ko dans sa vie professionnelle moo taxoon moom mu jóg sumb lu mel noonu donc xale yu mel noonu nga xam ni du ñu lâché dara dans tous les cas ñoom dinañu jéem a def dara pour tekki ñooñu danoo jara dimbale looloo tax nag ñu jóg ensemble ma ni ko kat man dama xalaat ne mën nañu def ñaar pour jéem a atteindre ñaari objectif benn bi mooy jàppale ko moom ba média boobu mu teg taxaw am doole mais beneen bi en même temps ñu informer Sénégalais yi ci enjeux yi nga xam ni dinañ ko war a rencontrer plus tard man damay am habitude di wax ne en programme politique dafa war a taxaw bu nit di ay ne dañoo war a rencontrante war a affronter wu pour ne ñoom ñaar ku ci nekk ne man kat maa gën a dàq dawal oto bi buñ ma ko joxee man dinaa ko dawal fi mu jëm ñun lu ñu war a def mooy laaj leen rek ñoom ñaar est-ce que am nañu permis ban expérience dañu am ci dawal oto nan la ñuy dawalee oto bi bu ñu yeggee virage nan la ñuy teg ci kaw questionnement yooyu ñu leen di poser ñun dinañu mën a def sunu opinion donc ñi taxaw ne dañoo bëgg a jël réew mi dañ leen war a càmbar laaj leen ñoom bu ñu jëlee sunu réew fan lañ ko yóbbu ñoom lan la ñu xam ci yorum réew yor réew nan lañ war a doxee lan mooy seen xam-xam loolu yëpp bu ñu demee ñun dinañu mën a jox opinion mais bu ñu taxawee rek ne kii daf fi jógee parce que baaxul lépp ñu teg ko ci leen li nga xam ni maanaam ay waxu neen la rek loolu du defar réew li koy defar mooy déjà population bi yépp taxaw di déglu ñi bëgg a laaj réew mi ñooñu tamit il faut que fekk liggéey nañu am nañu programme bu clair pour xam ñoom fan la ñuy yóbbu donc ci kaw liggéey yooyu la ñu nekk donc dina am ay plusieurs émissions yi nga xam ne dinañ ko def ci yenn enjeux yi nga xam ne ñun xalaat nañ ni kat le débat va se poser sur cela et biñ ci njëkk a xalaat bu am importance mooy ci sunuy ressources yooyu nag dafa am benn bu bees bu ci feeñ ñu koy wax pétrole mais pétrole dafa ànd ak aussi malédiction maanaam dëkk yi am pétrole yépp gis nañu xeex yi fay am donc du ñu def dara lu dul bàyyi leen ngeen xool tuuti rek ñu xool Libye déjà li fa xew tuuti. À Benghazi, les combats ne faiblissent pas. Mardi, les coups de feu retentissaient de manière ininterrompue dans la seconde ville de Libye, à l'est du territoire. Face à face impitoyable entre les forces du gouvernement reconnues par la communauté internationale et les milices islamistes qui contrôlent une part importante du territoire, dont la capitale, Tripoli. Carcasses de voitures et bâtiments calcinés dominent le paysage. Les civils, eux, ont déserté les lieux.
alors que l'ONU tente à Genève de mettre un terme au chaos apparu après la chute de Mouammar Kadhafi en octobre 2011. Mais pour l'instant, les principaux groupes belligérants, dont le général nationaliste Khalifa Haftar, n'ont pas rejoint la table des négociations. Donc, dina am ay enjeu yu mag yi nga xam ni ci wàllu pétrole lay doon donc ci wàllu pétrole en débat bi en 2019 ci li nga xam ni war nañ ci waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñoo yor réew mi en def contrat yi fa nekk ak ñi nga xam ni bëgg nañu jël réew mi aussi war nañu am benn jàkkaarloo bu ñuy ñun édifier ci nan la ñu war a taxawee parce que coow li parfois bëri na Sénégal mais lu ci bëri tamit nit yi li ñuy wax xamuñu ko ba tax na population bi ci boppam dafay réer et comme ni ma koy waxee rek réew kenn du ko yor ci kii dafa mere kii murit la wala kii tiijaan la wala ci ay considération yi nga xam ne daal du def suñu unité réew ba pare kiñ koy jox duñu xam mooy kan donc li ñu war a joxe suñu réew dafa fekk kiñ koy jox moom wan nañu benn melokaan bi nga xam ni kat dina mën a dal suñu xel nit nag dafay soppaliku moo tax tamit ci suñu xalaat ñun ñu xalaat ne une équipe moo ko war a mën a def et malheureusement Sénégal kenn rek lan ñuy wax dañuy wax diw moo baax mais ñun dëkk ñoo diw ñun xamuñu kan mooy diw daf ñu war a wan déjà moom li muy jëf mais avec une équipe donc ci sama xalaat parce que orientation yooyu tamit dinañ ko jox parce que ñun ñi ñuy waxal mooy population bi jéem leen a conscientiser ci nan la ñu war a tànnee donc ñun ci lu ñu xalaat mooy que ni c'est une équipe d'abord waruñu wax rek diw mais une équipe maintenant dina am toujours un commandant en chef mais kooku ci kaw ni muy manager dinañu xam ne kii kat dina dégloo kii kat am na xam-xam kii kat am na lii luy tax ëllëg mu dal sunu xel pour ñu mën a jox kooku waxtaan boobu ñu war a waxtaan ci pétrole bi nekk benn ressource bu bees bi nga xam ni kenn exploité gu ko dinañu dugg nag sax ci contrat wu concession yi contrat wu partage contrat wu yeneen yi nga xam ne daal réew daf ko war a signer ak ay compagnie yi nga xam ni ñoom ñoo war a ñëw exploiter pétrole boobu lu ñuy demander nag ñi nga xam ni ñoom ñi ngi bëgg yor réew mi ëllëg moo ñu jéem a dem saytu yooyu yépp jëm càmbar ko xam ci bu baax ay éléments yi nga xam ni kat bu ñu janloo ak ñii nga xam ne tey ñoo fi nekk signer contrat yooyu dinañ leen mën a wax fan la faay yi nekk ba mën ñu édifier ñun ñi nga xam ni population lambda la nu nekk ñu mën a am une vision claire de ce qui se passe parce que comme li ma wax rek bu ñu buggee moytu ëllëg ay fitna ci biir réew mi nanu xoolaatee bu baax nu ñuy doxalee et surtout nag ci point bu sensible boobu muy wàllu pétrole parce que wàllu pétrole il faut que mu am benn gestion bu transparente il faut que mu am benn contrôle bi nga xam ni ay yeneen institution yi nga xam ni ñi ngi ci réew mi lu mel ni assemblée nationale bi nga xam ni contre pouvoir la war a nekk encore di wax ne député yi mën ngeen bokk député mën ngeen nekk dans la majorité mais nag am na yenn yi nga xam ne da ngeen ko war a bañ en tant que député parce que vous êtes là pour le peuple vous n'êtes pas là pour parti Macky yi wala pour keneen vous êtes pour le peuple léegi nag yenn saa yi seen groupe bon ou bien ki nga xam ni moom mooy seen chef de parti parfois dina nekk li nga xam ni day nekk à l'encontre de l'intérêt du Sénégal bu dee loolu yéen ak conviction nekk na ci yéen mais bu keroogee da ngeen koy bañ parce que kooku da ngeen ko bëgg a dimbale ne ko lii nga bëgg a teg baaxul ci réew mi donc ñun duñ ko accepter bañu leen ko mais da ngeen ko bëgg a dimbale ñii ñëw di ànd ak moom ci lépp lu muy wax ba bu xamee buy juum sax ñëpp ànd ci mais loolu yàq la bu doon loolu la rek jarul ñuy def ay groupe kenn rek la ñuy bàyyi mu dem parce que xel moom rek mooy dem benn xel dafa doyul loolu moo tax yéen ñëpp ngeen ànd bokk ay conviction mais cela ne veut pas dire que lépp rek même lu dul dëgg da ngeen ci war a ànd
du loolu moom mooy doxal une démocratie. Donc yooyu yëpp dinañ ci waxtaanaat bu baax a baax waxtaan ak sénégalais yi jéem leen a échange ak ñoom moytu tamit réseaux sociaux yi nga xam ni nit yi dañ fa toog parfois di wax lu leen neex amul dara li nga xam ni dañ koy argumenter ak ay chiffres amul dara li nga xam ni dañ koy wax wanal ñu dara mais toujours rek benn waay day jékki-jékki rek wax lu ko neex ñeneen ñëpp ne la da ngay jóg topp kii waaw kii ku ko toppul da nga iñaan wala yu demee noonu xam nga yooyu du waxu nit du loolu. Sénégal ñëpp a ko bokk kenn du jóg topp kenn da ngay am benn projet pour le Sénégal ngeen ñëw ngeen waxtaan ci ñi nga xam ne am nañu conviction que ni loolu kat war nañ ci ànd ñu ñëw ànd ci projet boobu nga ñu dem ñi nga xam ni xalaat nañ ne kat lii du yoon wala liñ ko xalaatee ñoom bokkul ak ñoom seen gis-gis bu keroogee loolu du mën a nekk c'est aussi simple que ça mais li am solo ba am solo mooy ñun ñëpp ñu toog encore xool nu ñuy defaree sunu réew ñu doxal ko parce que réew moomu kat jot na dafa jot ñu defar ko démb damay waxtaan ak sama benn xarit ci nombre de jeunes yi génn Sénégal nekk bitim réew bàyyi Argentine parce que maa ngi doon xool ay audio ay vidéo yi nga xam ni c'était sur l'Argentine ni ñuy sonalee sunu jeunesse bi foofu mais loolu moom moo am en Afrique du Sud loolu moo am en Centrafrique loolu moo am au Maroc loolu moo am en Algérie loolu moo am en Italie en Amérique donc ñun sunu jeunesse mi ngi vidéo or li war a construire un pays c'est la jeunesse mag yi amatuñu doole pour liggéey xale yi ñoo am doole pour liggéey donc bu dee jeunes yooyu yëpp dañoo vidéo ci pays bi qui va construire ce pays-là qui va construire mais am na yeneen domaine xam nga yi nga xam ni dinañ ci dugg lu mel ni agriculture dinañ ci dellu si waat dinañ dellu sur l'énergie dinañ dellu si sur l'armée dinañ dellu si ay pàcc yu bari ay secteurs yi nga xam ne ñun kat xalaat nañ ni débat bi foofu lay posé wu delluwaat rek di wax ne ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu jël réew mi nañu construire ay équipes yu solide nañu ànd ak ay nit yi nga xam ne pas ñuy ñëw rek di leen tàccu mais ñi nga xam ne am nañu bokk tuuti xam-xam yi nga xam ne dina bu ñu ñëwee dimbali leen dinañu bâtir ce pays là jot nañu def ko ñu dellu di leen jéggalu di leen baalu bu baax a baax di leen wax ni bu leen fàtte rek lii war a jàll yëpp nga xam ne ay suite la ci émission bi sunu info benn xale bu xarañ bu bëgg lu muy def bu bëgg liggéey moo koy taxawal tudd Cheikh Gueye nekk foofu ci biir Sénégal donc ci réseaux sociaux yi mi ngi il se bat pour mettre des choses en place donc dem leen xool ko dem leen di fa lire di xool parce que li muy def daal am na solo trop donc ñu partager loolu dolli ko la dolli lu ñun la dolli Sénégal yëpp la dellu di leen baalu àq bu baax a baax di leen baal àq di leen ñaanal ci koor gi di sàkku ci yéen ñaan aussi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.